Assalamualaikum warahmatullah. ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Mirqatul Adab. ñi ngi woon ci téere bi ñuy wax Maqamatul Hariri te ñi ngi toll ci al maqamatu as-sabi'atu wal arba'un maqama ñeen fukkeel ak juróom ñaar ñoo ko al hijriya. bismillahi rahmaani rahim. nee na xakkaa nettali na alxaaris ibnu hammaam qaala man ihtajtu man dama aajo woowoon ilal hijaamati nampatalu dama am feebar boo xam ne il faut ñu nampatal ko génn deret bu dee bi waaye ana fekk booba man bi xajarul yamaama maa ngi ci dëkk bu ñu xajarul yamaama fa orsitu ñu daal li may orienté ila sayx ci benn paa boo xam ni yax ju ma day nampatal bi la taafati ci ñeewante doo ko sax yëg wa yesiru muy setal muy dindi jàngoro an nazafatu ba mu set wicc fa baasuma yónni xulaami sama jaam li ihdaari pour mu indi paa bi wa arsatu ma daal di xaarloo nafsi sama bopp li dégg nga ma daal di fuglu sama bopp li intizaari pour xaar ko ma ne duma dem te paa bi ñëwul parce que sama jàngoro ji lëjal na ma waaye fa ab tax xale ba yeex lool baadama intalax ginnaaw ba mu demee xataa xiltu ba ma jort ne jaami xat abaxa dafa daw aw rakki ba wala boog dafa war tabaxan mbir an tabixan xanaa day lijjanti yëfi boppam boog su ma aadi topp mu del si moom sama jàmb awdal mox fiqi comme del si aji échec masa aahu lam doon lijjanti alkalli ku lakkal ala mawlaahu sangam lëjal ko lool bu sang bi ne lii mu jaar ne fa qultu lahu ma ne ko way la ko yow yaa bon ab but ab findi ndax da nga yeex comme yeexu findu yow findi day Medina la nekkoon ab jaam bu jigéen ab jaam la woon jaam bu góor la du jigéen di jaam bu góor la sangam moo doon jigéen sang bi yónni ko xalu safara pour boyal pour mu togg añ sang bu jigéen moo bëgg a togg añ yónni jaamam bu góor bii di find ne ko demal ñaanal ma xal ci ñee taal ñu may ma xal damay boyal léegi mu jaar ci pénc ma gis gaa yuy tukki jëm Égypte mu ne man xel mi nekk ci daw mu ne dégg naa Égypte dafa neex xaar daal di dem ci gaa yi ne leen man de damaa ñëwoon fii réer man maa ngi dëkk Égypte dama bëgg ngeen dimbali ma yóbbaale ma ndeysaan ñoom dañoo laabir ñu daal koy yóbbaale gileem yi bari nañ ñu yóbbaale ko moo dem Égypte naqare la ko ci moom mu tumu rànk fa sonn fa lool ba déwén ci lay door a mën a ñibbi siwaat mu gis beneen jëgg yu ñëw Medina mu wax la ma waxoon rek damaa bëgg ngeen dimbale ma man Medina laa dëkk damaa réer tàggu ko sama ñi ma àndaloon ñu dem bàyyi ma ñooñu yaram ko indi ko bi jëgg ji agsi Medina nag xam nga jëgg ji bu ñu agsi ñëpp dañuy génne di seetaan sang bu jëgg ma ndeysaan taxaw ci bunt këram di seetaan ndeke find ma ngi ci biir mbooloo ma ñu jóge Égypte mu daal di rocceeku laqat ndànk daal di masku dem ci benn kër ñaan fa ay xal rek départ dawal la ko yi daw ba mu ñëwee bu jub sang bi nag sang bi xamee na ko bi mu ñëw de bi mu ko jubee rek mu fakkastalu daanu xal yi tasaaroo sang bi ñëw di ko forle naan ko yow findu yow lan ngay yàkkamti bay daw bay daanu nii man añ bi yàkkamti ma ko naajiwul sang bi da koy sagal de neen daaw ba léegi daaw ba ren mi ngi wër xal amul sang bi bàyyi ko noonu ci biir rek sagal ko daal koy suturaal ne ko yow jërul woon ngay daw man añ bi naajiwul sang bi finita lépp mu jàll ndeysaan mu ne ko yow da nga yeex comme yeexu find yow ma yónni la ne la demal wooyal ma paa bi pour ma nàmpatal ma nga yàgg fa wa suloo de zandin ak dëgëru mbéy ngay taal kos nangu la tàkk yow neexul liggéey loo de fa zaama xale ba wax ne ana sayxa paa bi nga ma yónni woon asxalu moo gën a occupé min zaati neex yey ne borom ñaari mbuus yi histoire dafa amoon benn as ndaw si jaay lem dem ci marché luuma bi benn waay bu doy waar ne ko man de damaa bëgg lem mu ne ko waaw mu ne ko mais samay bagage ak samay gileem ña nga fee ci sama dal nañ dem damay jënd mu ne ko waaw ñu dem
mu ne ko ma xool ma ay mu ñaari mbuus la mu ne ko tekkil benn mbuus ma xool mu daal di tekki benn mbuus bi mu daal di ñam ne ko bii da xaw naa weex tuuti ma xool bi ci des ndaw si tekki benn mu daal di jël benn mbuus ba tekki ñaari mbuus yëpp ñamaat ñaar lem yi au lieu que mu jënd takkal ko ay mbuusam xam ni ndaw si bu bàyyee mbuus yi dina tuuru te moom lay jaay pour dunde ko mu daal di koy xëcc rek daal di koy siif ndaw si itam xam ne bu bàyyee mbuus yi dina tuuru ndaw si itam muñ rek waaj a ànd ak moom seetal lii rek moo tax mu ne mu occupé comme borom ñaari mbuus yi occupé moom dafa occupé ci téye ñaari mbuus yi pour bañ lem gi tuuru tax mu bàyyi waa ji histoire la de ndeysaan lépp jaaroon na fi ba jàlle nee na paa bi dama ko fekk fii xarbin mu nekk ci benn guerre boo xam ne ka xarbi Xunayn comme guerre Xunayn kon metti na fa iftu ma sib nag xaaris may wax din man dama sib almam saa dox ila xajaamin fekki ab nampatalkat arab dañoo wax xeeb nampatalkat de nee na pour ñu dox fekk ko da ko rus wa xirtu ma gëlëm nag benn iqdaam ci diggante avancé wa ihjaamin ak reculer nan lay def su ma raay topp ma gis ne anni laa taanifa yeddaange amul alaamati koo xam ne yaati dafa dikk alkanifa ci toilette ba ku bëgg a dem toilette gàcce amu ci de ku bëgg a dem toilette gàcce amu ci ma gis loolu de loolu xikma la ba arab wax de xam na histoire la wan ndeysaan benn koo xam ne moom kenn mësul gis mu dem duus waa ji Koofa la dëkk de Koofa ci Irak mu dem seeti benn doom bàyyi taxam ca Madina ba mu fa amee gane ko rek ndeysaan am fa ay fan lu mat benn semaine ñaari semaine ñetti semaine kenn mës koo gis mu dem toilette ndek seetlu nañ ko sang bi fekk mi nga amoon ñaari jaamu yu jigéen yoo xam ne ay waykat lañ dañuy woy léegi mu sang bi ne waaw yéen sama gan gi mës ngeen gis mu dem toilette ñu ne ko déedéet parce que loolu jaaxal nañu mu ne man di xaar ma loolu doomu aadama mën naa toog di dem toilette xaar dinaa ko essayer day ndeysaan dem wutal ko luy daw biir ca reer ba mu jox ko luy daw biir xoolal rek doomu aadama xotti sutura morom mu daal koy naan rek ci guddi rek ba sër rek biir bi attaqué ko ndeysaan mu bëgg a dem toilette daal di wax ñaari xale yu jigéen ñaari jaam yi nee leen ana duus ba alxalaaw ana duus ba xam nga xalaaw di firi toilette kenn ki di teylu mu ne ko lan la wax neen dafa bëgg nga woyal ko yéen ñun seen baaj dafa neex keroog bu ñu woyal suñu sang bi dañu kontaan neen dafa bëgg nga woyal ko daal di benn xale bu jigéen nag xalaa min ali fatimatal jawaau fa manzilu ahliha minha xalaau mu daal di koy woyal mu ne ñi waa Koofa lañ Koofa ñooy wax xalaau ñi comprendre uñ ma mu daal di laaj keneen ki ne ko waaw yow ay nal alxassu day firi toilette de kenn ki ne ko waaw lan la wax nee na yow daal ñun suñu woyi keroog da ko neex dañoo bëgg nga woyal ko mu ne laqad aw xasa rayaanu fa dayru moohisun fa xanat ndeysaan fa dayru moohisun mu daal koy woye loolu mu ne ñi waa Irak lañ waa Irak ñi wax xassu toilette loolu lañ koy wax ñi dégguñ ma ba léegi ndeysaan mu laajaat keneen ki ne ko aynal mutawadda di firi toilette de mu ne kenn ki ne ko lan la wax nee na dafa bëgg nga woyal ko doyalagul ci woyi ndew sa ne tawadda li salaati wa salli xamsan wa azin bi salaati ala nabii la ilaha illa allah mu ne ko mu ne ñii kon waa Ijaas lañ comprendre uñ ma waa Ijaas ñooy wax mutawadda toilette loolu lañ koy wax mu daal di laaj keneen ki ne ko waaw yow dama bëgg mu ne ko lan ana kaniif aynal kaniif toilette ndeysaan mi ngi yàkkamti toilette bi aynal kaniif kenn ko ne ko lan la wax neen dafa bëgg nga woyal ko ba léegi doyalagul ci woy yi neen te kanna fanil waasoona min kulli janibin walaw kaana waasin waahidun la kafaani mu ne ñii waa Màkka lañ Màkka ñooy wax kaniif toilette loolu lañ koy wax ñii ba tey dégguñu ma ay waay
ne ko yaa sayyidati wax keneen ki ne ko aynal mirhaad bi mirhaad toilette bi mirhaad bi kenn ki ne ko lan la wax nee na nga woyal ko ba léegi woy yi daal doyalagul dafa neex mu ne man mu jiri min al uyunil miraadu fa hiya anka li sabi min mirhaadi lisaan jëfati ko baatu mirhaad bi mu laaj mu ne ko ñi waa tuhaama lañ tuhaama ñooy wax mirhaad ba tey dégguñu ma ay waay ma maa ngi yàkkamti dem toilette ñi dégguñu ma ay waay ñi waa lan waa tuhaama la aynal mustaraax laa soxla mustaraax toilette bi mustaraax bi kenn ki nag lan la wax nee na ba léegi doyul nee na nga woyalaat ko mu ne tarakal fukaahata wal mizaaha wa qalli sababata fastaraaha haa ila mu ne kooku daal koy lépp de sang baa ngi làqatu ci benn néeg bi ci saal bi di leen déglu ndeysaan bu ko affaire yi sàppee mu xam ne ñi dañ koy kayitloo haa ila mun takkanna fanil danga melaahu wa ad jaroni ala ma bi takriril aghani falamma daaxa an amri istibari zaraxtu bihi ala wajhi zawani rek daal di tekk tuba ji rek sànni leen ko ci fa mu taxaw ci biir néeg ba ha ilaha illallah su doomu aadama xott sutura morom yàlla defal ko sutura bee musul dem toilette ñi fexe ba jox ko luy daw biiram nii ba pare di ko këyitloo ba mu sang bi daal di génn ne ko yow loola xeer ci lii mu ne ko yabnal faa'il yow mi bon sa jaamu jigéen di ma këyitloo nii ba lii dal ma nii yow yaa bon ba ñëw gane si la yow xamoo àqu mbokk dafa nga ma lu ñaaw xotti nga sama sutura te yàlla moo ma defal lii waaye li nga def nii ñaaw na de dootuma la gane si bés ni ko tey ndeysaan daal di dem ñibbi ndeysaan ay waay nee na falma saytu ba ma demee ba gis nag xaaris ne ma demal boppam ca paaba ba ma demee ba gis mawsumhum mbooloo ma ko wër wa saaxatu ma daal di gis mii sama hoo melokaanu paa bi raaytu laa gis sayxan muy paa boo xam ne xëy atu hoo comportement am nasifatan paa bu set la wax dëgg yàlla wa harakatu hoo ak yëngatoom xafifatun paa bu teey la waaye waxal yi ma ngi ko wër mina nazar ay seetaankat ad waaqun yoo xam ne ay càq lañ côté bu ne wa min zihami buux looba tibaaxu nekk ay déele kenn ku ne day seetaan paa bi benn yi di nekk ci kanamam fatan xale bu góor boo xam ne ka samsaamati comme jaay si samsaama ci rafet mustahdifun boo xam dafa bëgg lil hijaamati ñu nàmpatal ko moom itam dafa feebar wa sayqa paa bi yaqulu lahu muy wax xale ba naan ko araaka gis naa la yow booy xat abrasa ngay feeñal rasaka sa bopp bi naan dama bëgg nga nàmpatal la xam la an tubrisa abaa ngay feeñal xirtaasaka sa xaalis bi walayte ni nga dima wan xasaalaka sa doq gi walam taqul lii te waxooma za làkk li yaa ko moom pay gaa ngi nii waxooma loolu wala su ma nekkuma mi man di koo xam ne yabi wu day jaay naqdan ci teew wi day nañ ci bor de wala yet lu bu nekko mu koy sàkku atara watitu jaan ñàngoor baax da ay nañ ci ginnaaw jëmmi ñàngoor ji xaar moom ne ma topp ci watitu man du ma ko di dóor du ma ko def de léegi daal yow booy fa in anta bu fekkee ni yow radaxta joxe nga bel ay ni xaalis kaas xojjamte ñu nàmpatal la fil ak da ay ni ci ñaari clinique yëpp sa feebar bi daal di wér wen ko de moo nekk nag taraa di gis a soxannay awlaa muy gën a yey wa xasnal falsi magasin a xaalis fii nafsi ci sa xol axlaa di gën a neex faqara jàngal abasa wata walla mooy demal sa yoon waxrub tama tagatumu ranke ani sori ma wa illa bu dul loolu jërul may wax sax baax na fa qaala alfata xale ba ne ko wala si giñ naa ko ci buur ba nga xam ne xarama moo araamal sawxal may ni tëgg fen wax lu dul dëgg kama xarama ko ni ma araamale saydal xaramin rëbb ci ñaari urbi Makka ak Madina dañoo teer ko fa rey rab de ne ko inni naka man la aflus maa gën a ñàkk min ibni yawmayni nenn bu judd ba am ñaari fan maa ko gën a ñàkk
fa seex na nga am confiance bi sayli talaati sama yoolu tund mën naa yool ndox di wàcc ci xur bi nga xaar xéewali ñëw ma am wa anzir ne nga muñal ma ila saati ba ma oomal bu ko defee ma daal lay fay fa qaala lahu as-sayx way xaka jógal fii ngaan ma bu ma amee inna masalal woodi misaalu dëhël jamono bi ka xarsil oodi mi ngi mel ni njëmbatu garab xoo moom njëmbatu garab bay na an yudre ko benn mu dab ko alaatabu yàq mu dee aw yudre ko wala ñu am min hucce garab ga arota ba meññeent fa maa yudri nii xawma ay yaxsulu est-ce que dana am min oodi ko ci sa njëmbat boobu muy sa dëhël bi janan meññeent am axsula wala man damay amee min hu sa dëhël bi ala danan yooyu duma am lu ma lekk parce que kenn fayuma sama masiqatu ban confiance sax moo am ni bi àndaka ne yow xiina tab taidu bu ma la fajee ba nga dem sori sa tafi da nga matal bi ma taidu li nga ma dig di nga indi pay gi fan laa mën a sukkandiku waqat saarata mujj na alxadru wor ka def jiili comme pele naaru góor ñëpp a ko gis fii xeliyete haazal jiili ci takkaayu génération bi war rek fa arahini nappal ma billahi ay waay dimbale ma ngir yàlla mina taazib yaa ngi may gëtinde bëgg ma namp talla te naroo maa fay yaa ngi may sonal parce que loolu xalaatuma ko war xal laxasal nga dem sa yoon illaa xaysu yaawi fa nga xam ne fa la yuuxoo azibu tilli boo demee ci tilli fa ñu yuuxoo nga dem seeti ko la namputal fastawa daal di taxaw ndeysaan alxalamu xale bi ili jàkkaarloo ak paa bi wa qad istawla ali fekk not na ko ëpp na ko doole alxajalu gàcc gi paa bi xas na ko rusloo na ko de wa xaala mu daal di wax wallahi giñ naa ni maa yexis du firi bil ahdi kolere xayrul xasiisi ku dul ku suufee al wax di ku dof rek mooy firi kolere wala yeridu do root xadiral xadiri dexu wor illal wadiul qadri ku dul ku suufe daraja mooy war de wala arafta boo xamoon yow paa man ana may kan lama asmaata di dooma déggal alxanaa wax ju ñaaw ji laakin nag waaye yow jixeltu danga maa réere fa xulta moo tax nga di ma wax li yow paa waaw xale bi moom doy na waar di xoola xale bi ne waxay su waja bi fi nga xam ne waroon na an tas juda nga sujjóot fa bul te nga saw fi nga waroon sujjóot fa nga saw wa ma axba ay waay aka bon alxurba tumuranke metti na wal ixlaala booleeg ñàkk ay waay wa asna aka rafet xawla man xaala ke waxoon ne inna alxariba tawila zeyli mumtahanun fa kayfa xaalu xaribin ma lahu xóotu inna alxariba naka ko tumuranke a tawila zeyli ku gudd mbicc même boo amee moyen waaye dangaa tumuranke dem nekk ab doxandeem mumtahanun ku ñu doye dal lay doon ab doxandeem dong lan nañu may jàmm loolu de lañ lay wax de donte milliardaire nga de fa kayfa xaalu xaribin naka nag affaire ku tumuranke ko xam ne maa lahu amul xóotun lu mu lekk lakinnahu ma tasinul xurra mujiatun fal misku yusxaq wal kaafuur maftuutu xale bi wax de xale bi nekk poète la lakinnahu waaye nag ma tasinu du taasal al xurra gor mujiatun lu metti bu dalee gor mënta yàq dara ci ay jikkoom fal misku gëttu miski nga nii yu sàq dañ koy ticc te du yàq dara ci personnalité am wal kaafuur nga nii maftuutun dañ koy tayyeeti te du yàq dara ci personnalité am wa taala ma usliyal yaaquutu jamra xadan sumantafal jamru wal yaaquutu wa taala ma usli yàgg nañoo lakk al yaaquutu wursu ngalam jamra xadan ci xalu wen ndaw tàng sumantafa topp fay al jamru xalba wal yaaquutu wursu ngalam ba yaaquut nag do tee mu nekk wursu ngalam piir ay waay fa qaala lahu sayqu yaa waylata abika yow woonaa sa toskare baay yow wa awlata ahlika ak sa jooyu njaboot yow de sa njaboot sa eboo ñu jooyoo la parce que yow sa xel dafa dee li ngay wax nii man ngay dialogue yow booy ante kon ndax yow fii mawqifi faqrin dangaa nekk ci position puuka réew yusharu boo xam ne day feeñ wa xasabin ak ngor yusharu bu ñuy wane ne dangaa am ngor
aw mawqifi jildin wala yow da ngaa nekk position der yuk satu bu ñu war a xotti waxafan ak doq yu satu bu ñu war a dagg génn jàngoro bi manq ko nga ma may lii may kee waxab da ngaa jort ne ana lakk kon am nga al bayti këru famille bu ñu fonk yow loolu nga bëgg a wax booy kama daayta comme ni nga ko wootee ay yasul est-ce que dana amee bi zalika ci loolu xaj mu xazalika nampata sa loos bi laa wallahi du am wala anna abaka yow xaw ma kan mooy sa baay yow booy donte sa baay anaaf moo gën a yëkkatiku ala abdi manaaf maam abdul manaaf aw daan wala toroxlul abdul madaan dim doon ponkal yëpp mu toroxlul li xaalis sa nijaay du tax nga am li nga bëgg de falaa tadrib jarul ngay dóor fii hadidin baarin weñ gu sedd tàngaloo ko naan da nga koy tëcc da nga sonal sa bopp wala tadlu bul sakk maa loo xam ne lasta lahu bi waajidin nekkoo ko koy am yoru sax sàkku xoola booy wa baaxi na nga puuka réew isa baaxite boo dee puuka réew bi maw juudi ko ci li nga am laa bi juudoo di ko bu fi tudd say maam de wa bi mbax sooli ko ci li nga moom laa bi usooli ko waxuma say cosaan de wa bi sifaati ko ak sa jikko laa bi rufaati ko waxuma sa yax yu fënax sa maam yu dee yooyu nga naan maay doomu diw wa bi alaaqi say relation boo dee tiitaroo nga tiitaroo te laa bi araqi waxuma say reen sa cosaan fa nga bàyyi ko ñooñu dee nañ ba seey wala tuti bul topp atama ak xemem tef fa isu la ko bam di la toroxal wala tattabi bul topp alhawa bànneexu bakkan fa yuddi la ko bam di la sànk walillahi alqailu ke waxoon li ibnihi doomam kooko day xanaa yow jàngoo lii booy kooku dafa yan dafa wax ne mën na yastaqim fal oodu tanmi oroxuhu qawiman wa yaxsaahu iza mal tawa bu ne yow sama ndoom istaqim tegul ci njub gis nga fal oodu bant bu ñu jëmbat garab bu ñu jëmbat tan mii dana màgg oroxu ay reenam xawim lu muy lu bu fekkee dafa nekk lu jub xocc bañ koy jëmbat waaye wa yaxsaahu dana ko muur attawaa yàqu alkande isamal tawa bu dëngee jëmbat garab mu dëng lu ma sa meññ bu ngelaw li bu koy upp muy dee wala mu màgg dëng tëdd ci suuf kon njub moo am solo de kii moo waxoon loolu doomam de ne ko wala tutil hirsal muzila wa kun fatan izal tëhbat ahsauhu bi tawa wala tuti ne ko bul topp al hirsa bëgge al muzila bëgg mi nga xam day toro xalaate de wa kun na nga nekk fatan di waajoo xam ne izal tëhbat bu tàkkee ahsaahu ay bal jetam bi tawa ci xiif tawa mu lem ko muñ ne ko wa aasil hawal murdi fa kam min muhalliqin illa najmi lama an ata al hawa wa aas na nga mooy al hawa bànneexu bakkan al murdi bi alagaate fa kam min muhalliqin bara aji biiw illa najmi ci côté étoile yi ne day jaay kaweey waaye lama an ata ba mu toppi al hawa bànneexu bakkan hawa la wadde daanu xalanku de wa asrif zawil qurba fa yaqbuhu an yura alaman illa al hurrin lubabin dawa wa asrif na nga dimbale zawil qurba sa mbokk jege ñaale fa yaqbuhu ñaaw na lool an yura ñuy gis alaman koo xam ni in dawa dafa dem laqu illa al hurri ci as gor al lubabi gor piir dawa muy xiif ay waay lu ñaaw na wa xaafiz ala man la yaxuunu iza naba zamanun wa man yara iza man nawa wa xaafiz na nga fonk ala man koo xam ne la yaxuunu du wor iza naba bu fekkee dafa jàmbaate zamanul jamono dafa tëradi de wa man yara ak koo xam ni dana sàmm ànd ak ngoram iza man nawa bu fekkee teqali ko nawa soreel na leen nga xam ne moom wét gore wéttali ko gore kooku naw naa ko de wa in taqtadir fasfa fala xayra fimri in iza talaqat asfaruhu bi sawa wa in taqdir bu fekkee mun nga fasfa del baale fala xayra yiw amul fi imrin ci waajoo xam ni iza talaqat bu fekkee ajuna asfaruhu ay weem bi sawa ci dara ba pare sawa mu wàjji ko fu mu amee occasion rek gaañaate bul def loolu de wa iyyaka wa sagwa
falam tara zanuhan sakabal aqwal jahli lazi marawa awa wa iyyaka moytul was sakwa jàmbat baaxul de falam tara doo gis zanuhan borom xel saka mooy jàmbat balli fi nag aqul jahli borom nitee di alisi mooy ki nga xam ni awa day jooy rek guddeeg bëccëg marawa te du deltu ginnaaw mu ko du jajju fa qaala al xulaamu paa bi waar na xale bi ba bàyyi xale bi daal di wax li nazarati ña doon seetaan yaa lal ajibati man de yéemu naa wa torfatil xaribati maa gis kéemaan bu tumuranke tey man de jommi naa man xale bi an fun bakkan laa gis fi samaay bu nekk ci asamaan woosun ak njekkikaay filmaay bu nekk ci ndox mi ay yow xale bi moom ñàkk ne teggin moom itam di ustu mooy fi ñuy toogee de nekk ci ndox mi ci suuf bakkan bi nekk ci asamaan loolu di laa gis ku jekkoon ci baax te baaxul de paa bi jekkoon ci laabir waaye laabirul de wala sun ay kàddu boo xam ne que soxba yi comme zi bu ñuy wax soxba ni mu neexee waaye fi'lun jëf joo xam ne kal xasba comme ay xeer amul njariñ sama aqbal topp mu jàkkaarloog ala sayxi paa ba moom xale bi de bi lisaanin ci làmmiñ salitin làmmiñ bu ñëw waxuma làmmiñ bu ñaaw de làmmiñ bu ñëw arab mooy wax làmmiñ day ñëw mën a wax wa xaysin ak mer mustasitin bu tàkk wa qaala uffin lakk cim min sawaaxin tëggaakoon bi lisaani làmmiñ yow li ngay wax nii dara amu ci parce que li nga wax gëmuloo ko yow paa rawaaxin koo xam ne dafay jengi anil isaani fa rafetal war a jaar moom beneen côté lay jaar yow taamur da ngay digle bil biru lu baax wa taxuk ngay mooy uquqal hiri ko mooy muus nga xam ne muus moom da lay ñeew bu sang ba denc ay jënam mu dem sàcc ko fi in yàkkul fekke dafa nekk sababu taanu di ko sa sababu naqari deret gii fekke loolu nga yaakaar nafaaxa sanatika mooy jaral sa liggéey bi mooy doxal sa liggéey bi faramaha yàlla na ko sànni allahu yàlla bil ko saadi ci lambu yàlla na ko yàlla lambal sa liggéey bi wa ifsaadul xusaad ak yàqu iñaankat yi ñi iñaan yàlla nañu yàq sa métier bi xataatura bañ gis la yow pa afrax ngay gën a am jot min xajjaami saabaat ci nampatalkat bi nekkoon saabaat amatul lu mu def saabaat nampatalkat ba dafa demoon samp te saabaat de dëkkoon waaye clinique ba fa mu ko samp kenn du fa jaar na toog ay weer du gis ko nampatal mu bañ a fàtte métier bi lépp histoire la woon ndeysaan ne muy bañ a fàtte métier bi di nampatal yaay ji ba deret ba jeex yaay ji faatu moo tax arab bu dee melal ko ñàkk nampatalkat ba dëkkoon saabaat lay wax wa at yaq yàlla na nga gën a xat risqan wërsëg min samil xiyaat bën pusu yàlla na nga ko gën a xat wërsëg yow xale bi ñàkk na teggit loolu lay ñaanal paa bi waaye bàyyi ko paa bi la ko déggaaleel fa xaala lahu sayx paa bi ne ko balli fi nekk yow booy salat yàlla na xiirtal allahu yàlla aleyka ci yow basaral fami taabi gémmiñ yàlla sa gémmiñ gi am ay taab wata bayuxa dami dara ji sotti guddeeg bëccëg xataa tul ja bañ obligé la ila xajjaamin nga pour nga dem ci nampatalkat boo xam ne azimil istitaati bu màgg bu gaaf màgg gaaf la bu màgg gaaf saxila istiraati bu diis ay sart ay condition kalil misraati boo xam dafa diit daggukaay xiiti ba son mu door a dagg bala moo dagg sa yaram bi pour génne deret bi bu dee bi kasiiral maxaati bu bari ay ñandaxit wa daraate ak rëccile léegi nag xaal xaaris nee na moom mi doy moon pour paa bi nampatal ko lii la fa fekk de fala maata bay na ba nga xam ne leer na alfata xale bi leer na ci boppam ne andoona nag moom yës ko mi ngi jàmbat ilaa xayr mu samatin paa boo xam ne kenn mënu koo noppiloo woy raawi da muy sàkku istiftaaha baabin ubbi bunt musmatin bu ñu tëj adraba la bàyyee an rajal kalaami tontonte wax je mu teg ko ne waxta fa sama waaj lil qiyaami pour jóg ñibbi wa alima daal di xam a sayx paa bi ne annahu moom mi xat alaama def na luy waral yeddeel de bi ma asma ci kàddu yum déggal alxulaama xale bi dinañ ko yedd ne ko xale bu ndaw bi am problème wér-gu-yaram nga ñëw di ko jaar ak moom fi yow paa yu itam xanaa doog compter comme sa sët fa jannax léegi nag paa bi jàngi ila selmi pour bëgg négocier ak moom wa basala mu nangu nag an yusina mu toroxlu nag li hukmi yi nangu atti xale bi mooy nampatal ko
wala yëpp xata du sàkk sax ajran fayeeku na ko nampatal sans payoor ala hajmihi ne da koy nampatal laajatu ko dërëm waaye wa aba gedd alxulaama xale ba yàlla max ne day ñibbi bi daay yi ak jàngoroom wala xër ba day daw min li xay nee na bëggatu la dajeg paa bi wa ma zala ñoom ñaar ñu continué fii hijaajin paa bi naan ko doo dem dinaa la nampatal doo ñëw ba fii sama sët nga coowoo ba xëccoo ba wa sibaabin xastante ba wa lisaasin songoo ba wa jisaabin xëccante ba illa an dajja ba naqarlu alfata xale ba mi ne siqaaxi ca woote ba mu wuteeg paa bi léegi paa xale ba gedd na paa bi ne ko dinaa la nampatal nag doo ñibbi di yàq sama dara watala daal di jàng rut na xoo kolu mbubu xale ba sooratal insixaax ci xëccoo ba ndeysaan xale bi simis bam solo ne taret xottee ko fu awala xale ba yuux nag dar bopp bi xëy na isin jamono boobu li wa faarati xusri ngir pertam nag nappute luñ ko paa bi xas na ko yére bu rafetam ba xottee ko na léegi nag pertam nga mat na sëkk nag léegi wan itaati irdi xottee ko daram ba watem riixi ak sagaram yi parce que xëccoo ba gaañ na ko yaram baa ngi xosee ko di naaj ba pare nag simis ba mu amoon xottee ko wa axasa commencé nag ak sayxu paa bi yaxtasir di ko baalu àq nag min farataat yi ci ëppal paa bi li mu def ëpp na way xaylu muy ñiisal nag min abaraat yi ronkoñu xale bi pour di ko nax pour xale bi noppi waaye woo fa xale bi la isqi dégluwul de ila ixtisaari baalu àq paa bi de wala yu xasiru bàyyi wa an istibaarihi tuur ronkoñam yi ila an xaala lahu paa ba ne ko fa daaka yàlla na la jotu amu ko sa bàyyi tax kooku waxu arab la waa daka yàlla na la jéggi maa yoxuma ko li la jaaxal nii li la jaaxal nii ama tas am xanaa yow doo découragé yow booy al awaali ci sa jooy yi ama taarifu xanaa dangaa xamul al ihtimaala baale nag man wax naa la baal ma ama samet wala dangaa déggul bi man axaalaka bàyyi woon xacc wa axasa mu dégg mu daal di jëfandikoo bi xawli man xaala waxu ko waxoon ne ka waxoon ne axmit bi xilmika maa yuskihi zo safahin min naari xaysika wasfa in jana jaani axmit na nga fay bi xilmika sag lawet maa li nga xam ne yuskihi da koo taal zo safahin borom waye di min naari xaysika sa safara mer wasfa na nga baale in jana bu tooñee jaani aji tooñ fal xilmu afdalu masdaana labibu bihi wal axdu bil afi ahla ma jana jaani fal xilmu lewet kay afdalu maa moo gën lépp loo xam ne isdaana bihi dégg nga ne sañ seen ko allabibu borom xel wala axsu jëfandiko bil afi jéggale ahla ma moo gën a neex lépp loo xam ne jana mas na ko wét jaani aji wét fa qaala lahu xulam ama innaka yow law zaharta boo xamoon ala ay si sama dund al munkadir bi aji naqari walaay la asarta kon danga ma gën a baalu àq fi dam i sama ronxoñ al munhamir yi aji tuuru walakin waaye xaana day jàppandi al am la si giléem bu rattax ginnaaw maa li nga xam laaxaa daja naag moom ad dabir giléem gu am góomu ginnaaw waxin la giléem gu am bu góomu ginnaaw boo ci tegee benn saako sax mu onk waaye giléem bu ginnaaw gu rattax amul benn góom moom de onk giléem gee da ko ñàkkal fay de ay waay sama ka àndoo dafa mel ni paa xale bi nag na sa noccee ko na nag ila istihyaay pour am kersa nag fa ax la mu daal di bàyyi buddee ko nag andil bu kay bàyyi jooy wa fa mu dellu nag ilal waay pour jaaju daltu ginnaaw wa xaala mu daal di wax li say xipaa bi léegi de xasartu mujj naa ilaa ma istahata ci li nga bëgg d'accord naa farxa ko na nga réparé ma aw xëyt li nga yàq de fa xaala xaale paa ba ne ko xëy xaata jamais li ngay wax ni mënta ne xanaa xamoon ne saxalal soxlaal na si abi sama xur jadwaaya sama yol man sama yol ba mu yolee am naa xur wu mu war a sotti di xur kenn xaju ci fa sim séentul kay baari xasi waay melaxu keneen ku dul man mu tawal la su ma inna topp paa bi nag naxa di daal di jóg nag yastaqiri di xeñtu asufu fa sàpp yi wa yastajji muy sàkku ndimbal alwu xoofa ca way taxawi pour ñu jàppale xale bi wayin su du ma ngay woy nag fii dim ni maa ci biir la nga xam ne yettu fu ma ngay war nee na uqsimu bil baytil xaraami lazi tahwi ilayhi zumarul muhrima uqsimu maa ngi giñ bil baytil xaraami ci masjidul xaraam
kaaba ga de alasi bi nga xam ni te wi dana yooru ilahi dem ci moom azumaru mbooloo yi al muhrimat yi armal pour aji law anna indi xoota yawmin lama massad yadi misrat wal mihjama law anna indi bu ma amoon xoota yawmin dundu bés lama massad kon du laal yadi sama loxo al misrat daggukaay wal mihjamat ak namputalukaay xam nga lii du métier de wala irtadat nafsi lati lam tazal tasmo ilal majdi bi hadi sima bu doon loolu wala irtadat du d'accord nafsi sama bakkan alati bi nga xam ne lam tazal musul dañ tasmo di yéeg ilal majdi jëm ci tedd nga du d'accord bi hadi sima ci melokaan bi naan da ngay nampatalaate wala staka hadha alfata ghilzatan minni wala sakadhu minni huma wala saka kon jàmbat hadha alfata xale bi ghilzatan ak naqari deret minni ci man wala sakatu kon du ko jam xumatun dega tooke minni bu bàyyi ko ci man de li ko dal nii lakin surofu dëhëri ghadarat ni ka xaabitin fi laylatin muslima lakin waaye surofu dëhëri doxalinu jamono xaadarat ni ñooma bàyyi ka xaabitin may kuñ tëñëx fii laylatil muslima ci guddi gu lëndam xamoo foo jëm wad tarrani alfaqru ila mawqifin min dunihi qawdu lazal mudrama wa tarrani daal may dégg nga obligé alfaqru ñàkk gi ila mawqifin ci taxawaay boo xam ni min dunihi nekk na ci ranam qawdu laza xuus ay takk-takk al mudrama yu ñu taal ay jafe-jafe rek gaay fa hal fatan tudrikuhu riqatun ali aw taatifuhu marhama fa hal fatan ndax am na fa kenn koo xam ne tudrikuhu dana ko dab riqatun ñeewant yërmande ñeewant ali ci ma aw taatifuhu wala boog yërmande wala dana ko ñeewantuloo marhamatu yërmande boog ndax am na fa koo xam tudriku dana ko dab riqatun da nga ne na ñeewant ali ci man aw taatihu wala ñeewantuloo ko marhamatu yërmande mu jàppale ma mbokk ci li may laajal xale bi Xaarisun Hammaam nee na kooku nekkoon na awwala man awaa ki ko njëkk a yërëm li bal waaxu ngir nattoom bii wa raqamu yërëm ko li sag waaxu ci ngir njàngatam ngir njàmbatam fa nafatoo ma daal koy jox bi dirham ni $2 wa qultu ma ne ko laa kaana $2 yi yàlla buñ nekk di loo xam ne laa jigadi wala kaana donte nekkoon na paa bi za may ni la muy wax xam naa ne dara amu ci foofu te xaj mu daal kontaan bi baa ko warati janaaw ci première meññentam bi njëkk a meññi wata faala mu gaan nga bi himaat $2 yi ma ko jox li ginaaw pour koom-koomam dooleeku walam tasal mu continue a daraahimu $yi ten haalu di dotteeku ali ci moom watan sal ñu babbeeku la di ci kanamam hatta ala ba mujj za isatin di borom dund xadra abu naat wa xaqibatin ak walis xaalis bajra abu fes del fas daxaahu daal koy kontaan loo alfarahu mbégte mi indi zaka ci jamono boobu wa hana amul ndokkeel na sax boppam bi ma hunaale ko ca loon nekk foofu la mu am lañ ko gaay jalal ci xaalis wa xaala mu daal di wax loolu xulaame xale bi ne ko haza lii neexul ba neexul mais ray on naataange la boo xam ne ante yow basaruhu yaay jiwam de wa xalabun meew la boo xam ne lakk yaa moom satruhu yanaat biñ ko ratte de yanaat bi kaay fahaluma kaay li naxtasima pour ñu séddoo ko wala naxtasima jëru ñu am kersa de fa taqaasma ñu séddoo ko baynahuma seen diggante siqal ab lumati comme da nga xaru ngadd guro ñu séddoo ko ci digg ba wana xada ñu daal di buur mu tafiqa yi kalimat ñu daway dëppoo kaddu juboo baaba xale bi juboo nañ xaaris na wala man tasma xamee nose woon na baynahuma seen diggante iqdul istilaahi ci accord arrangement nañ ba juboo waxamu yitte wa asayxu paa bi rawaax ñibi xultu loxo ma ne ko xatta ba waxa dafa sotteeku dami sama deret wa naxatu loolu moo tax ma toxaloon idée ko ñëw ci xadimi sama ndëggu fa xalaak dimbale ma an tax ju ma ne nga nàmpatal ma watu kafa nga fekk ma daxama ne li ma jaaxal fa saw ba paa bi daal di suufeel tarfoo petu bëtam fii ci man ma sax mu yëkkati ko xool ma ci suuf ba ci kaw su ma istal fa topp mu dukkat ilay jëm ci man wa ansada mu woy ma ne ma yow
kayfa ra'ayta qud'ati wa qatli wa ma jara bayni wa bayna saxli kayfa ra'ayta naka nga gisee qud'ati sama trian wa qatli ak sama wor wa ma jara ak li am bayni wa bayna saxli sama diggante sama mbote bi ndekki xale bi doomam la dañoo kombinde doon xuloo ci mbooloo mi xatan sanaytu faizan bil xasli ara riyadal xisbi baadal mahli xatan sanaytu ba ma dellu faizan di aji gañe bil xasli naataange ara may sàmm riyadal xisbi dëru naataange baadal mahli ginnaaw bekkoor waxin la billahi ya muhjata qalbi qulli hal absaral aynaka qattu misli billahi maa ngi lay giñal ci yàlla yaa muhjata qalbi yow sama bakkan na xol xul lii waxal ma rek hal absaral est-ce que mos naa gis ay naag su ñaari bët yi misli ko mel ni man xattu benn yoon ko xam ne yaftahu bi ruqyati kulla qufli wa yastabi bi sihri kulla aqli yaftahu koo xam day ubbi bi ruqyati ci mocc kulla quflin bépp xomb bu ko moccee rek mu tëjee ko waxin la de wa yastabi muy jàpp muy ramaas kulla aqlin bépp xel jàpp ko prisonnier bi sihri ci njibaram ay feemam ko xam ne wa yajinul jidda bi ma id husli in yakunil iskandariyu qabli fa tallu xad yablu amamal wabli wal fadlu lil waabidi labit la li talli wa yajin muy mooñ al jidda farlu bi ma il husli ci ndoxum caaxaan in yakun fekkee nekkoon na al iskandariyu Alexandre ci boppam qabli jiitu woon ma d'accord fa tallu wi ci wiccal xat yëpp doo day feeñ amamal wabli avant waame di wàcc waaye wal fadlu ngëneel lil waabili de waamee ko moom laa li talli de du wicc wiccal de jiitu ci géew taxula mu jëb géew de njëkk fecc taxula mu jëb géew de wicc wiccal a nga nii moo jiitu waame waaye wicc wiccal day kenn faalewu ko de waame lañ soxla de tool yi tooy de xaali ne fa nëbbax ni daal may yee urjusatuhu rajasam yi mu woy nii ali ci moom wa arni daal may wan ne ànd ma kon sayxu naa la su ne sëriñ ba Abu Zeydin la al musaar kat ku ñu joxñ ili jëm ci moom fa xarraatu ma yedd ko al ibtizali ci yulli gi mu yullilu alul nit ñi xool fem yi mu defar pour gaa yi jox ko wala iltihaqi ak bokk bil arzal ci ñu doye di ñi seetal yi mu def nii ci ñàkk fayda yi fa arat mu dumóoyu ama samia ci la muy dégg bëgguma wax ko de wala mu yóbbal faalewul bi maa xure lañ koy yeddee fa xaal ma ne ma kullul xisaay daal bu nekk yaxtasi dana tolloog alxaafi ndëggu alwaqaw ba ca tabbi de waaw xanaa xamoo ni dàll boo romb naan dàll bi moo rëy am na koo xam ne dimension am la dàll bi moo ndaw am na koo xam ne dimension am la yow seetal sa dimension nga sol ko te bàyyi jàmbur yi borom tànk bu rëy baak borom tànk bu ndaw sa yoon nekkul ci ñoom dégg nga de su ma xaasaani topp mu sori ma mu xaasaatal mu hëni comme sori ku ñu doye dal wante lax mu dem huwa wa ibnuhu ak doomam ji que farase rihën comme ñaari faras course dem ñu buub seen xaalis dem seen yoon wassalaamu aleykum wa rahmatullah